سبحان الله بكرة الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأثيرا وسبحان الله بكرة الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأثيرا وسبحان الله بكرة الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا الحمد لله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأثيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأثيرا سفو زمن إلموا رحمكم الله زفو زمن إلموا رحمكم الله الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فتردى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألهاكم تكاثر أتزرتم المكابر كلا
سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا الحمد لله الحمد لله الذي سهل لعباده طريق العبادة ويسر وفاه أذور أعمالهم من خزائن جوده التي لا تؤد ولا تحصر أحمده وأذكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته بانكي إمام نه ماغي دنك سما باب دي لين دنك أيها الناس إيه مبولومي الآن إن قد صار رمضان ندي ويرو كور جهنا دي فلا ترجعوا بعده إلى المعاصي كن بومو دلو دي مويتي بروم بي فإن رب سهور واحد ne boromi weri day kenn ki la de man kana ya budu ramadana fa inna ramadana kad rahila kep ku don jamu weru kor day jehna man kana ya budu allah fa inna allah bakin hayyun la yamut ku don jamu suñu borom day mom day ku fi dess la sax fi dak fa sawm la yantahi ne kor duy jeh wal qur'an lan yarhal te al qur'an du fi joge muk wal masajid lan tughfal lam tughlaq te it jamo kayu borom bi ken du len tej wal istijabatu lan tatawaqqaf nangul borom bi du taxaw muk wal ajru lan yankati kay fe yey te it du dak muk kama qala subhanahu wa ta'ala lin nabiyhi kom ni ko yalla bu suñu borom waxe yonentem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam rabbaka hatta yatiyaka al yaqin jamul sa borom be bespent bi lay dikal ibadallah e jamu yalla yi wala tahdimu ma banaytum fihi mané bu len mabdu muk li ngeen tabaxon ci wéru koor gi min salihat ci lu rafet yi fa inna min alamatil qabul al hasana bokk na ci alamay nangul ñaan de def ju rafet tibaiha bil hasanati topé ko di ci def lu rafet yit wa inna rujua ila al maasi delu di mayam borom bi nak bada tawbati ganaw ba nga toubé ci yalla bada tawbati minha ganaw bi nga toubé ci yalla azam juruman né lolou day gën nga ñaaw di ñaatef wasaddu isman té it moy li gëna regal ray ci moy borom bi imma kana qabla zalik ci leneen dudul won ganaw lolou wa inna amamakum mizanan né seen kanam day balance nga fi né
tuzanu fi hasanatikum ñu ci naté seeni lu rafet li wa sayyatikum ak seeni lu ñaawli wa man saqulat mawazinuhu kep ku balansam des disé dey wa ulaika humul muflihun lu rafet ñoñu dey ñoy aji mucci yi de man khafat mawazinuhu way kep ku woyofle fa ulaika allazina khasiru anfusahum ñoñoy ñe pert seeni bop fi jahannam khalidun tayit jahannam dong lañuy sax takul la ibadallah mbolomi jamu yalla ragal len borom bi taawanu alal birri wa taqwa bokk di jeflante ak di malante ci ragal borom bi taawanu alal ismi wal udwan waye bu mu nek mug di malante ci moy borom bi ibadallah jamu yalla yi usikum wa nafsi ma ngi len di denk tay denk sama bop annansa uyubun nas nenañu fatte ñaawute fu suñuy morom wona tazakkar uyubana tay fateliko suñuy ñaawte fu bop li annakum la wahidin minna ndaxam kenn ku nek ci ñun ni lahu uyubahu khas ku ne defay ayib day def doyna la yeen wala yuhibbu an yatazakkaru ahadan tayit bul le refet lu mukk diko fateliko ci kenen sa ñaawte fu morom kala ibnu khaddam rahimahullah ne ibnu khaddam day fateliko nañu ne yalla ko yalla yeeram kad kana salafu salih nek na kaw ci kaw lu refet li yuhibuna man nagena bax ci lu refet day yuhibuna man yunabbihum ne dañuy bëgg kep ku len di yedd uyubahum ko xamantene def len di sudural sen lu ñaaw wonna len di nepp sen lu ñaaw wonanul an te ñun ci jëmono yi legi abgadun nas ilayna ne kagena raw ñaaw le ci ñun man yu'arifana uyubana ki nga moy ki nga xamantene moy fatali ku ñawte fu moromam tubu ila allah subhanahu wa ta'ala mané nañu tub jëme ci yalla subhanahu wa ta'ala wa tawbatu laysa bil fam né tub jëme ci yalla day duut li ñu wax ci gemmiñ kesse bal an nadamu ala ma fata waye day moy nga reccu lepp lu west nga defon ko ci lu ñaw wa yarhamakumullah yalla yaram leen wa yaqbalu tawba té nangu seeni tub innahu tawwabur rahim moy day ki amé yermande ji té it moy nangul ku ko tub jëme ci mona suñu borom jéggal ñu ci yaram ñu الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يلا مغنا الله أكبر كبيرا اي سيني بروم دونغا مغدي والحمد لله كثيرا نكوي سانت نكوي سانت لو بري ديكوي جيرم لو ياغ برتن واسيلا تاي نامول لا نك موميلام سي ديغنتي اسمان اك سوف عباد الله لا خي با جانت فنك با باموي سوخ ني جامو يالا يي zamanuna hadha ne suñu jamanay tay ji de huwa akhiru zaman moy mujum jamano takunu sanaka suhari ne abday mujena nek kom wer wasaluka alusbu wer mujena nek kom semaine walusbu kalyom semaine mujena nek kom ben bes walyom kasaa wa mane ben bes nek kom ben waxtu alu hadha alzaman ne ñoñi jamono ji law wujuhun ne am nañuy xar kanam jamila yu refeta refet wa damairu radiya ne tayit di sunu kaddu agi xol yu tedd yu sedd dan gudina ne astaghfirullah amay xol yu tilim man raahum kep ku gis ci ñom ajabuhu ne ko gis ci ñom mborom ñewante la nu giew na den rek ko gis ci ñom rek jeme tiafal ci ñom waman amalahum te kep ko jeflante ci ak ñom zalamuhu ne ñu wor ko wujuhum ne seeni kanam wujuhul adamiyin ne ay kanamu doomu adama lañu amé wa qulubuhum ne way seeni xol qulubu shayatin ne ay xol shaytan lañu amé fahum la yatanahuna ñom day duñuy maytlu wante anil munkari ci lu ñaaw faaduhu ne ñu def ko
duñuy di malante manam di sante wonte ne def len lu refet in hadastahum ne waxtu wo len waxtanale kazzabuka ñu ne ah ki day fen kay wa in amantahum bu fekke wolu nga jeme ci ñom khanuka ne ñu wor la de wa in kana laka malun bu fekke am nga alal hasaduka ne ñu añane la ko wa in bakhilta anhum bu fekke te nga sa loxo bañ leena jox bakhaduka ne ñu wor la ñu ñu jele ñu gele ci mbañ ci ñom ibadallah ne e jaamu yalla yi amarakum subhanahu wa ta'ala ñu borom denk la neen mom ku tedd ki de gabar nu nga dañir ne bu len añanante banu kongir bu len komante wala tahasadu wala tabaghadu te dama ne bu len añanante bu len komante kunu ikhwanan mutahabina nek len bokki nen yu beugante fillahi subhanahu wa ta'ala dong ci borom bi subhanahu wa ta'ala wa amarakum an tasilu arhamakum suñu borom digal na len ngeen jokk bokk gi wala taqata'u tayit bu len dogo muk to telef problème mak nu ñowale te moy problème bu reey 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 ci suñu jamono gi kaliba fal li nga ko nga ande den ben kaddu bu jaare sen digënde o li nga fu kenn ki mer wala fopamu wala yit ñepp mer den ko ngir ñu ko ngante den sibir ñu sibante layir kate duñu waxalante bir kate duñu jëflante wala ma banu binde suñu borom ne ay bu len ko def muk bu hiye toro wata ne mer len te yalla tax ci tuna saatu fa nek inde fna fitrus ci dekk bi di ñojo ne man mo le yaato ino fo bi andi imam ne dama koy waxte ñepp don ñu ko xam bu leng ma na ñojo to ande ken kenn juddu wul ñojo gi te xamoko da ino deru bo den golen ne ñoñi ben me wen gi la ino deru o de o yi golen ño bokk ben deret gi indi mir def men ne jurante don nga fi ne to nur ni moma te kep ku la jur o gaddo o yolaten nga gaddo deretam de o nuwat mum noma o nuri moma kep ku la jur o gaddo denu laten nga amé wenam de ina ka fu pande fle ne men gogu nek ben gi o ya ka fu pande fle deret gogu lepp don ben gi deret fu laten ro fu nya bokku gogu lay yalla di bañ wahiduna ku lo de ku ko dog de bu fo na nga no fede bokku ken du ko dog muy to yeno apa ne moy tandi ku len ko bu ba wala ye alle ya de ñu ngi koy wax diko baamu da ñala na graw fa ne hedori na waye bes da na ñew yow mi dogo di nga ñew di nga taxaw ani ñala betum bes da na la bet ginna anu na ga bo xamantene bu fo ya la yorum to wa katiro ko ki da na ñu la timu te man to do man te wax wa katiro ho yo ay anu na ga te ne hedori do fo do man wo wati ka nga dogo nak mom kin taw bo yi nga ci ngin fa pa motax dama ne nañu ci bayyi do tele man nga an jok kuyo fo wal suñu borom nañu dey jok len bokku gi do bar mu kedor te bu len dogo muk qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neena tasil man kataaka ne jokol kala dogu o tuti man haramaka tayit joxel kala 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 xagn o taafu am man zalamaka jaglil kila kila togn fa innaka ndax yow dey ila fa'alta zalika bo defey yima wax man yonente bi kana laka min allah dana la nekkal ca borom ba alayhim zahiran ci ñom dey buntu gu reey reey manam nga nya gu reey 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 o fole ne bokki ro den ko tule la simana in yonente bi sant nañu ko ro yalla simina in suñu borom yit sant ñu ko to ro ale in nga te yalla wax nañu ne intuma intumin nañu ko jaamu ke ta simna in to layna ina simna in ilimu ñu wax ak fañ mu ñu waxe na ñe jaare len fofu te was nu na ini mbasin ba mu ñu waxe na bayyi len li ñu bayyi ko yam tawbatul ma ati allah wa ati rasul lo tax yalla ne ey top len yalla top yonentem bi ma continue itam be yalla wax ne wa ulul amri minkum agit
ayi ñi amé responsabilité ci yeen da def kilifa ke té mo di seeni kilifa yi nga won na ina tuko ke ñi leen yeenul yeen yi lepp nu ro yalla foñña lepp lu yalla bañ billima ina imbasin ñi wax ñu né bayyi leen li gor gor lu ambas ti ka nga la way nañu gor gor lu bayyi lolu mo muté wala def ak kep ko mana don té may kiliftef na hat na dalé fa kiliftef tambalé bo me kiliftef ne dayna ak fi kilif ba fi kiliftef yem musime na toro abuka lepp luñ la wax té yalla bëgg ko ci ka innof bayé lolu xel bu fi ngi lañi tam boko deful nak shaytani na ru kon wom shaytani dalé du dugu bu yaté ma foma be bamu lay dalel inwe bata madit ñu ngi dolé denkané dina foppi moyto ho ñun ñep nañu dolé moytandiku dina foppi bato moyto pa nañu dolé moytandiku bu baax dé ci ko tadi keke ñetti jigo yi man na tuddu don def digiri mak té muy fébar bu reuy ci askan wi dina makan def ñetti fébar yu reuy la ci askan wi inwe inna ñowa ci ñoñi jamono tay ji ni tay del ref al kibaru modi reuy wal hiras ben bi reuy la dé wol hars agit khar wol hasadu agit kinyale tadik keke ne ñet yi on nu teref na kam kep ko mu nek ci yow yoke mu pro mu ci aduna du yomb mu nga mu ci aduna to yoke pro mu la ci day du mu du yomb mu nga mu ci alakhira ko mahin ray fa buge buge ak buge buge ko op na ko mahin ndax ray day kep mu mahina kep ku ray wedi yalla subhanahu wa ta'ala wedi nga yalla subhanahu wa ta'ala na mu tin sumahnu ndax mom du nga ray to simé ki te mahina day et santul kenn ne rayal to kino am mahina ne te kep ku ray day bu de tak nga ci goy bo setan tale jikom na nga nangu do ya war da fay nek nit ku doy war na nga nangu fo kino aduna ga da fay nek nit ko xamne jap ke wala yelin di hil bo ni nga mukk mukk kenn ku ku ko wax deug bu ma adna ko ngitana imba bi ñu may it bu adina gi dajé ci kanamam lima nga na wasi muñi bu ñu ko né bayil muñal ci safin gaati ka ha neew la numu def mu saf ko né dañ koy tutil te yu di xawuma pa mu yekati ko yekati bopam ci kanam am afoy de bañ de reey lol wara nga wara nga fi bu fekke warna def jeuf tawadu mu nek boni ho manam soufel sa bop ba mir pindef ke yalo he ci kanam binda fonu yalla yi ak ñe ke te njab kira ne xol gi du ko nangu gen defu mahin lolu moy ray dogo mahin te ray dey at ya doy war ne dafa doy war de ya tadi keke mané gis nga ñet yi buge buge ba dum buge buge du op na nga na mo sankaw ki da fay sanke doomu adama leg leg wor bo waré ro ma naxa leg leg nga dem be ku la waru to na naxa agaranahum jare fi nahla ajan halaluf nangu sa alal ajan jamuf nangu sa jam ski buga buga yo fa limet limete yo nak sa buga buga limete wo ko kon ikken kon ñaar yoy na nga namul sankaw ki da fay sank doomu adama nga dañ ne kinyan aduma dumbuti do dafar dafa dafa jeggi dayo ci ra fi gila anu raga lu metti la be jeggi dayo febar la bo xamne arifa ma kamu bu fekke mu ngi ci yow ak kenya kewo sa xol bi angin kangino kaba day tang jir ak kenya kewo angin kangino sumara sa xol day tang toujours ya ma win tani yuma bo gise ñi la tane kamu fa fe dara den sa xol ñoñoñ bo gi ma faawé bo gise ñu teddi kamu fa fe dara den sa xol nakarin ci ñoon bu mu na kanyew fa ku ñi kan ci mbax kamu fa fe dara no ten sa xol kari ci mom mu do ta jandu kapa ko deug ne amna ne bu refet ne bu ba kam fa fet dar noté sa xol bon ci mu do nano ta ji hanangam ko deug ne amna li ci ba lo de manana nene wala do mam mel na ni ci ba kam fa fet dar noté sa xol bon ci mom ko yo gen nak ngeñi sumu nga dekk ci xol mu tang hanu jir bo pare di nga ci febar ko jir jir law jir ka te febar gogu ngay febar ar bi jir la anu nga hanu don febar bo xamanteni di nga xam ana loram na adna dana lay lor ci adina fi wala la kirata be kum janna ko alakhira mu dugal la ci safara ento moy nga dañ faahi motax dama ne ki ñaan baaxul kala hasan ibn ali radiyallahu anhu hasan ibn ali waxna ne radiyallahu anhu halaqu nnas ne alkangay doomu adamay ci salasi me ci ñett la de alkibaru ne ray wal hirs ak buge ko op wal hasadu ak ki ñaane te lay ga mu wax ne fal kibru ne ray de halaku din moy alkangay dina de wo bi hilu ina iblis te nak ray de ci lañi alk iblis de wo turi dami rahmatillah te yit ci lañ ko dak ci yermande borom bi imma umahin ne ray wo tan tawbo iblis motax iblis
awor ni del ñu genné ko da yirma ngi fa ni roh yalla ci yirma ne yalla del arjana fanaten moy arjana mba arahidin ne dak ci ko ndam haraton ti du yalla ndax lan la ton ko won borom bi yero yalla ni mu rega bi ko yalla waxe ne sujud li adama ne sujudal teralal adama malaika ko fo pasimu malaika yeb la ko sant ne sujud li adama ne teral len ki di adama fasajadul malaika ñom ñep bok teral ko malaika ko fo pan sujud malaika yeb sujudal ko illa iblis be mu dess iblis aba wastakbara ne bagna tereyanti ko afoy reine bagna kero simuna liko yalla sante yete fogna ken bamu bagne lolou rolemina fogna yalla wax ko ne bagna rolemina woruf na yirma ngi fane kon nak gennal sama bir yermane woruf kam malaika gennal bir malaika yi woruf kam arjana fane nak genn sama bir arjana gi ngam kam malaika ñowew nak si bir malaika yi la don dundu waate na ruyalu subhanahu wa ta'ala ci jamo borom bi subhanahu wa ta'ala bo wi ne bo ga malaika ref ba ñepp yaakar ne malaika la da koy tambuna reede malaika waye waxtu woow du won malaika de jinne la won jinne reedu jinne la won ano el azazir ñu koy woy ne azazir digne le mané iblis legui day lañ soppi tour wi nan ko iblis yete sanko na ba par ba mu sanko be nopi ar tawbuti sanko lutax mu sanko kilifa simom kilifa moko sante fogn nga bañ man mu ilifena fep fuñu la ilif way ilifoma kala fa ilif alma fi neene bu la waxe ne defal li fuñ nga bañ place mu tawana ref fep place bu mu meuna don bu yalu meuna raw suñu borom place ba dana la dak kay nam ki tax na bo ci waw waw rip ma ndax la tax nga man fa nek bu ten ilifuma mom mo fa ilif alma nga fi bu la ne defal wara waru fi defal lolu wasi bayil wara waru wasi da nga wara bayyi iblis koy iblis nak fuñ jafuñ dafa bañon day te fuñ nya waye bamu bañe te ku waro yal dafa tek won borom bi fa weten ci jamam mi wa fi yaham nene yama def li bonanam be dar bonal ma ki ki no heke ndax nit ki be ki aduna ga ki nga xamne ki jël tahamona ci ling ma defare ci moju for ci ling ma sakke mo gëna for ki jël tanona ci ling ko sakke mo mi ak bo fi yam nene wa lutax nga def ma li andre fin koy dana ko top bay asil neten ak njabotam wa sanka den ndax ma man leena sanka ta den ki mbamir dana len bawo ci kanam na ci jaarel ci gannaaw ni mbamir jaarel len ci kaw te den jannu fa jaarel len ci ndey jor ak jamoy yalla wé dorin asaman ba suñu borom fatili khalam lat la ca kawga wa wahe no ma be manu ko tuddu anu dama ma rek bu tuddon fofu rek asu to kan ke fop ne mu fat buntu yi yeb o yalla fon jin ka suñu borom ne teral tere ko fofu te abugalen fat khalam ci kaw o ten mom ingar na hirs ne ñu ñew ci li di ki ko ko xer xer adu nafs ne adu nafs nonu bakkan wa bihi ukhrija adama te ci lañu genné adama min aljannati ci bir aljanna hawa ak mom hawa bugge ba dum ne bugge go op tan tawbo motax adama awor ni del kam aljanna ñu genné ci ko bil aljanna tan fa hawa mok hawa dam ro ma aden nak suñu borom den ko nalen la den ga ñu daan neke wax len ne garab gi moy to hiyeno moy taniku len ko banu matin bu len ko jege mu wala takrabu hadhihi sajara ne bu len jege garab gi nu yaman te say lu ngeen ko defe ko min zalimina di ngeen bok ci ñi toñi de nu toñu yalo he di ngeen toñ sen borom da den lol ne mu yedd len ci lol avertir sa den shaytani ne avertir len ci shaytani ale madina ko ñu na def wax len ne shaytani gi de sen non la de ki yeno poñ je jappé len ko non do mu ci ga gi rañu poñ te bu ngeen ko jappé wul non nabbe tanu ni tam dana len bet mom de na te pek tu den non ne la len bette de no itam ñom itam ko mom wuya comme rer nañ ko yalla fuk ni da den ma suñu borom wacce len suñu fofu borog yu na arjana wax len ne genn ci len sama bi ma ñu tonu biiran sant na len te defu len ko nak borog yu ma kon nak genn ci len fu ya dikoy ga fop mana gis nga ñaar yi te toro wan na den li len toro hal te refu ci mel foñ modi ñu sant na nga bañ wa ka kale asime sim dañu ko sant jax ñu re far wa foñ bañu dong yam ci da shaytani na han waye shaytani na na ko we ci kiro asimu na mu fatali ko sa yalla sant di dalu mu yaadu mu moy borom mi subhanahu wa ta'ala wal hasadu ne ki ñaan raidu su ne moy moyor baru ñawtef wa minhu mu ci bok na ci katala qabila habil ne ci lolu day waral na qabil rayka habil ingadañ nek ñaan bayu na gufiya ne lu bari lay def wala ñama kin bo
kay ñaneen to ki yeen yanona te liñ ko yene ki no te fiin gisoko mu def ko wala ti dawi wala mu jot mu dal ko ki yeen diok yeen na jam rek nga koy gis ci jam setané itam setané it ak ñu ref na keña kew rek mu sax ci sa xol yi anu retare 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 di nga dema dem be setané pousam ga be setané pous la né né ki war yeen né rey ko wala heki wala ki gisine manu sirin yobu ko ci sey wawa na ñjalin ku mana ligey nit te jallin mu ligey ko te dof mu dof wala te jallin wala mu ligey ko mo do ñom mu tedd ci lan do inoké baña jogat wala te jallin wala mu ligey ko alal fanetin fop alalam bi yeb sanko sanko keko fop na def na yiba ko li yeb da na lek saxal to no jemino essay te yit ni ci essay bel de wa na jemani fana andona ga ñu ngi dund ci jemano bo xamne wa anuna ga ro ci da den secret amna ño xamantene yalla may na len secret ñu ñu wa ngaraw na ñu nekay nit ñu garaw def wa set na roh ya nek ñu ñame yalla def ñu wa anna ga sa dara sa nek ay nit yo xamantene ragalu ñu dara borom bi lepp ñu den simena lepp duñ len sant ana jap nombi da lañu ko def nam fi lawna den toro wal sol ndax seeni ruh dañu sonu te to lawna ando di seeni ruh dañu toro te sonu ba ken jokor baro ya manat ñu jokko borom bi fa shaytani soma jokor shaytani donc lañu jokkol to bu kanañ motak iñan leg leg te ba fi musiba da la dem bay demé defé mu def musiba de to itam tayit giyamate woroti da hinna gis nga famu jare si encore kabil kabil kento buté wara habi kabil motax mu re kabil ndam kabila si messi nda kabil den ko sant fa fa ne le muna yi mbio nene way jurbe ko ne defé len ni no dikwe ke yen ñaar ñi o kino kin fota dol no ci hen o ken lu ko ne na denc jigenu morom ma kabila fo kabila fo bañ alim gaaw he kin habil fa neke wane ki di kabil den o ci ene so tan moj mo so ci ene sama jigen mo gëna refet jigenam jamu madum jamu madess kon na jël seram ma jël sama seur kay fa ne la lin ga nen koy henne bay bi ne ko dede lolu jekul no kin fata dol no ci ene yonu kenn ku ne dencal sa jigenu morom te fu nga japp ke ka mu bañ ne du nangu lolu mok adiya fu ñan digal wa mané xam ngeen ne bañ na digal fu ñan digal fa fu de bañ na digal way juram su koy dem na ma su to du ko defé naka la soupalé ko dem bo na yaayam bo fa ki mu bokkal ndey ak bay setané poussin setané pouss ko te hajanu waha be mu ki ñaané koko te foñin mu bañ ko ba lemin nga be wax ko né am waro dana la reyn o po ay po ay ne yinga do mu ndey bi wax ko ne wa nga jamti de yo indo ni tokes bu ko ram bu fekke man nga yekati dara di makoy dor pour reyn ma mi de mi fana fiki ni man ney du ma def lolu mukk jeme ko ci yow te wari mu reyn ko ti dalu perte ina adna mom mu perte mom kabil a perte ila kira perte adina perte allah khira to bo kep nu war naw ki mo tax dama ne kep ku reyn do mu adama do din te ci tayef isale ke ngatay ram rew mi atta wuñu la bu waret pour ñu reey la janna bay ci mom janna ma ngi lay xaar katana nafsan kep ku reey doomu adama bi hakkin ci lo xamene ci lul deug wa jazaa'uhu jahannam ko bu day amul benn pay pour lu safara bi ne ba ngi lenu bañ meke bu ko nit ñi fajeewul fi reey ci mom fa janna ba yalla ngi reey xaar ak safaram ñu taw wo nak motax be ñu fo mu yar nañu bokku gor gor lu ci yar gi bo yake in be suñu njabot gi ba nan def hadaj bu ñu nek mukk ñu ki ñaan ba nan def fofoñ bu ñu nek ay bañ kat yawé gi dadu ko fo mané gis nga ñett yi bu kino ki na jé ndigal fa na fu kenn ku ne am nga ndigal go bañ so qiyama ha né wuté nga borom bi fofu ñu tobu ibadallah motax dama né jaamu yalla yi ila allah subhanahu wa ta'ala ku leen jëme ci yalla in tuub ndet na ru yalla subhanahu wa ta'ala lañu dem ci yalla ñu mbass no ha ñu ngi balu ya samu yalla wasna yalla ñu jégg yalla jéggal ñun ñëpp ak na saati fa ne ki li fay dekk bi ñu bass no anu ñu ngi leen di baadu ak ñu bass no anu ñu ngi leen di baadu ak chef de village alcali chef de village alcali chef de naka lañ ko chef de quartier délégué de quartier ya im pin ke fop borom kër yépp ñu ilif na na saati fa ne tu ñi ilif ci dekk bi yépp asil le fop ñabot bi yépp yow fi gor gor ak jigen mi imam mi wass no anu man imam ma ngi leen di baadu ak ci adina ak allah wass no anu du ñaa fa la ma ngi len di balu ak adina ak allah sen na nu yalla ci nak dafit ma ngi len di ñaanal fa yalla mom mi amé bay yalla ya rab danun yalla len yalla fay aji fay sa fa nek ya sam rofi men jam dekk bi yalla fi yalla def jam sam rofi men ci wal yalla fi yalla def xewal min sikan na indina fa ne ni ñu ngankal dina gi anu ga na fu ngol for nga kam ndene ba for gi tambale tafsira alquran fa ne ngi firil alquran bi ci ak nafila gi yalla mi ñana den men yalla len fi yalla yagal faro fa katan fa ne baaw yalla katanam ya imme ci ken saati fa nek ko amme me ci ci dekk bi yeb ya samro yalla mako yeden yalla len yalla dimbal ya imme tare ken saati fa ni amme materiel ci dekk bi yeb ce que papa ma ke fi soukke fasiyek mbam yek ak
gali samro yalla dimbal ya den yalla len yalla dimbal yaay piti ken saati fane ko saati yaay piti yiti dekk bi di commerce yalla bat wor sakke yalla yalla yok sen war maawle ya samro yalla bat no wet suñu geegi yalla ko yalla umbi wat jufa ya samro yalla batu fi no wet yi ñu dem yalla ci yalla def xewal yalla fakatan fane te imbahu yalla kadna sale in senegal suñu rew mi di senegal le president de la republique la dele ci president de la republique on a sous préfet ba ci sous préfet gi fi len yalla len yalla ar afina kenya keden def ci seni xol yirmangé fana dimbala yirimita yirmangé gum ñu mana yere war nam asil ne li war ci njabot ya samro yalla force ya dente yalla len ko yalla force ñu def ko ci ñu ya sambaran église ya il yalla buñ ñu église mu ko faawle yalla fakatan fa yimbaaw yalla katanam sous préfet bis nan ne sous préfet ñu ngi lay yobante na préfet ci préfet na ak gouverneur ministre fane ak ministre de l'intérieur ba itam président de la république ak le président de la république da ñoo jor ay mbass no de wa ñoo jor ngi len di balu ak na den itam ñu ngi len di bal ak te di len nuyu ngon kon ko ronge ge ci wéru koor gi préfet mais te fa den ne sous préfet ya fini nga yeggale li ñu ko itam ci jo kanjal yow it nga jerejef sous préfet te jo kanjal yow sous préfet nga jerejef te jo kanjal la pa ñu ngi lay jerejef ci batu sala ki no fa in rek nga dolé gor gor lu ñun rek yow he ingi ma la pa ñu ngi lay sante bu baax ci batu gor gor yone nga dolé gor gor lu ci ñun rek def na jam in lepp lu suñu jam te ke mona in ma nga taxaw ñu fofu def def na pari in lepp lu ñaaw jam ci ñun te wat na in taha nga genné ñu ci te rab am rubil ma'ruf moy di téré lu baax wallahi yu anil munkar di téré lu de di digal lu baax di téré lu bon to ummat té bour den fa kilifa dina mo kilifa dina den def nawle ñoy ay nawle re man mu den def na fepp fuñu nek den baaw ngi ma da ñom ñoo mëna defal kem bakitit ka lepp li ñuy mujjé suñu mujjé té du kaddu den def sen espane na saati fani modi zenesu dekk bi ñu an nga saati fani ñu jëw ngeen xamni dekk bi yéna ko mom gor ma ko mpa nga pam e mag yi dañu jéxal ya ke gor ma ko tu ko mbali na jël yaha waye li fi jiram bi bo mag don def boba i ala indik da xam nañ ne ci jamono gi ñu jël ko témer mbay ranu jël témer yi wax amane manu ñu ko def légui yalla ci anu war sax de suñu borom may na leen war sax de da ñu patu ngor gor lu wax waye do le leen gor gor lu patu sik saati fa ne pa do le tié de kbi patu chon ci té na bay ngeen do le joxe wante ci lo lepp ñu rëm na intéressé fa ne lepp lu intérêt dekk bi chon ci té na bay joxaleen té leen loxo ñu no wé def na comme saati fa ne yeen ñi nek bir dekk bi chonu mbor wé té gannu leen fi wé anu la ga di lo wornu ak ñi yalla genné ci biti fa ne ci na bay ñepp nañ joxante lo way yof na meke ñi fi desani bu ndet na fa dangit ma den ñi dem nañu len di gërem do ba dangé fa den te bu len xam mu bu ndet na itam ñi dem yit way yof na meke ñi fi desani bu den sik te den nañu te lañu len teyele do ba dangé fa den te bu ñu len xam mu ba mu ngé fir mu na mané bu len xébal te mu yof na meke ndax ñi fi des day te ma ki dem bi ya meke deram yi ci fi def leg leg dem ak ñu fa na na leg leg mu gën der julli ga bawo fenen de nak yi ge fir waré rek kon nak xébal te waru fi am nu na yot lepp lu ñu yëkëti fi a doone di tek bu yok na bekk na mbiya ñi fi dess ño koy def ci na financer dé yok ko ñi financer ci lenn yëpp bu ndit na ma ka na mbiyi da ñen nek fa lé ño koy def ci kon kenn na bi ci da développer kon loloy yi di développement yi rew ando ke jono ni di maternité tonu no biya ko ra tete de yeni ndaw dekk bi rew wëru bu ko ñoo tamé seeni jabar ñoo fi amé doom da yiti jalle waye biñu koy ligé waye ro gi meno biyo ngor mano fi gis ben waxambaane ya kol fu fa bu fi fo yaay ñu te seeni doom ne yak seeni doom bay ñoo financé won li ci fi mu garna lepp lu ñew waru baata in war ñoo dolli yobbu ñu ya ko ra ke bot na doole yeni ndaw ñi fi nek fete ñu ci doole gi ñu de ngoko ro mané taxaw leen tak seeni ndeg ba kim di yewu comme ni la bay yi doon def ta doole den di wone seen doole di odi ne bi yonen kon def leen non ba mu ci joji faahe bu leen Musa nge baxul ko kay yoko way yoku jew solo yewu len yewu te am solo batu mari basin ne de njam ñen do le ñak ndaw yi ñu jang basin ne fa di mbur sa de njam njabot yi nañu len force ci njang an la nge fa dara ne xam xam tollu la dara di jange go an bu ñu amul xam xam xalif fa ne ba nga amé ni tam xalif gi bu fi nek kay fa di wiñu rek def ka jami nit ñi dong lañuy ne fa weke njang kon nañuy jang bu nu waxate na cham kep ko manatu la jang ko jangit meche nga jangi meche wala ñap bi khalis wala nga wut khalis da kep nuy an nga wa wa cha way kep ku ñu xamne xel mi neel way ndok ndok yo pa nañu dog ci mom ndego et tak ndigli ma ko yadin dayewante jappale ko et yanke
ne eti ñay wi na biya français gi ñi def français gi wi na biya arab ak ñi def arab bi abi ina defu suñu dom lañu imma ko yedina pa ñu jappale len bu baax sama yaru ba jëm yalla yalla yok jëm ñu gi na basil ñu ngi sante jabot bi yeb ma sante ban bop di sante dekk bi yeb ban nanu ñu tam simil imam ratib di len yegge imam ratib nu yom ci yeen sama len kilifa ke fop imam ratib ne ñu ñuul ko kilifa yeb basil ne ñoo jor ñu yom ko jabot ñoo jor yeb may waas no a ñoo jora neena ñu ngi mu ngi baadu ak wa ñoo jor e kañanu mu ngi len di kañ alima dam tam wute jox a joti da na waxtu muy wacc a to pil fi ñoo jora dajje gwa ñoo jor alima bi ak ñoo jora ji ategi de doomu ñoo jor imam joon war ni am ngeen teggil de ma to ya buñu de neena am ngeen teranga de andu ko man su buñu ko yebé ci gal mo ñaxé na bi yeen kat fi gene ba ci gal gi lañ koy defal ne kañ ñoo jor bu wacce fi ci ñoo jor sare ta jangé bu sare ta amul biñ ko nim fi bagage ke dina dokin su ko ñu wacce ko sare tam ak je ci gal yob ko be joon ma bu ñak kilifa ma waaw de ne teral terange teral kilifa ne fala ma layem ya samu ya rab dajje yalla len yalla fay allahumma salli ala sayyidina allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad sallim sallallahu alaihi wasallam.